dama doon foo ak sama jëkkër mu avoué ma ne que mës na tëdd ak xaj bi nga xam ne ñoom dañ ko am ci biir kër gi. ça fait 1 an bi may sëy ak léegi sama jëkkër nag wax dëgg yàlla lépp lu ma rêvé woon am ko ci góor am naa ko ci moom. man ak moom suñu complicité macha allah même samay góor dañ koy wax dañoo jubboo amul sens interdit ci man tamit pareil te lu nekk dañ koy waxtaanee. benn bés ma gisoon benn jeu ci réseaux sociaux yi jeu bi dangay wax ay dëgg wax ay fen nga nit ki deviner lan nga def ak lan nga deful. du coup guddi jot man ak sama jëkkër ñu joué jeu boobu noonu sama jëkkër xamal ma ne que mës na tëdd ak xaj bi ñu am ci biir kër gi. au début dama foogoon ne sax day kaf mais par la suite ma gis ne il était vraiment sérieux te daf ma ko doon wax à la légère comme kuy kaañoo et tout. ma ne ko mais t'es sérieux et tout mu ne ma non t'inquiète pas c'était avant notre mariage dama soxla woon sama bopp et tout mais même xaj bi gis na ci boppam. depuis ce jour-là il me dégoûte il me répugne même mënatuma sekk ak moom. nee naa ko mu dem hôpital def ay test def ay analyse su ma waxee mu ne deful ndaxte nee na depuis bi ñu marié ak léegi bu fekkoon ne am na feebar dina ma ko jox. et puis benn yoon lekk la sekk ak xaj bi mais loolu ci boppam laa gëmatul ma soxla woon ay conseils.